kon mbokki taalibe yi nu fas yéene rek àggale jotaay bi nga xam ne ñu ngi ciy liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall Abou Rijaalullah ngir lu jëriñ jàmm ñi ñu nekkoon ci waxtaane lenn ci njariñal salaatu ala nabi ñu nekkoon ci fawzul mutih fi salaati ala nabi safi muy téere bu Sëriñ Tuubaa def ci salaatu ala nabi wax ci njariñal salaatu lu yéeme indi cay salaatu yéeme gannaaw bon jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax jërëjëfati Sëriñ Tuubaa jaaraama Cheikh Ibrahima Fall mbokk taalibe yi kon ñu ngi àggalewaat jotaay bi yéen di ànd ak seen mbokkum taalibe Sëriñ Dame Sylla Baye Fall Sëriñ Tuubaa keroog ñu ngi tolloon fi sëriñ bi waxe ne walikat billahi lahu bayna aynayni baraatun min an naar mu ne julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dana waral nit ki ñu bind ci diggante ñaari bëtam yi moo ci jëwam bi ne kii kat deñ na ci sawara waxoon naa ne leen am na ñenn ci ñu yàlla may buñ ko ci son mën nañ koo xam kon loolu na ngeen ko xam wal barakati fi zaatihi wa amalihi wa umrihi wa asbaabi masalihi maanaam julli ci yonent bi sallam day barkeel sa lépp sa jëmm sa jëf sa dund sa liggéey maanaam lépp julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf koy barkeel ba barkeel sax maanaam sa njaboot nga xam ne day dem ba mën naa yóbbi nit ki loo xam ne day dem ba lu mu wax sax wala lu mu bëgg yàlla suñ borom subhanahu wa taala day barkeel làmmiñam loolu da koy fekk si barkeel sa xol barkeel sa lépp biir ak bitti zahir ak baatin julli ci yonent sansam da koy def wali nay li rahmatillahi lahu day tax nit ki am yërmande yàlla subhanahu wa taala sallallahu ala muhammadin rek saa boo ko waxee ubbil nga sa bopp juróom-ñaar fukki bunti yërmande waaw nga xam ne kon julli ci yonent saa salaam lu màgg a màgg wali tafsirihi bil janna day tax ñu bégal la ci àjjana ndax gis ngeen li alquran wax ci àjjana soxna yaa fa nekk yëpp nga xam ne képp lu muy julli ci yonent saa salaam sax moo la ëpp ay soxna ëllëg bis penc wala xurbil abdi min niyatihi min nabii sallallahu alayhi wa sallam wala xurbil abdi min nabii sallallahu alayhi wa sallam fil axira bu yow ma xamee da ngay jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba boo faatoo sax maanaam da ngay bokk ci mbooloo mi nga xam ne maanaam yonent sallallahu alayhi wasallam da leen di fekk ci seen biir bàmmeel di jotaayoo ak ñoom nga xam ne seen kër yi ci àjjana wala seen bàmmeel ya du sore ci baatin wa an taqu maqaama sadaqati lisil usra day taxawee saraxu ku néew doole maanaam saa boo jullee ci yonent sallallahu alayhi wasallam day mel ni rek ku néew doole ba noppi amoo loo saraxe comme Seydina Ali na meloon te loo am joxe ko ba yàlla di ko tagg ci alquran xam ne nii nga doole pare tey saraxe watu zakirul abda ma nasiho day tax sam xel ubbeeku ci saayir ak baatin la nga fàtte woon nga fàttaliku lii nag man danaa ci indi benn jàngat waxoon naa leen ne leen ku ma topp danaa la wax la ma doon wax ci laa ilaha illallah ci nim lay maye maanaam déggu baatin noonu la salaatu ala nabi di maye déggu baatin lii may wax nag du lu ma jàng fenn pour ñenn ñi nga xam ne rek ñoom yàkkamte na lu dingate doomu aadama ne lii bind ñu ko ci benn téere waaye xam-xam dëgg Sëriñ Tuubaa nee na du li ñuy bind ca téere ndax waxi Sëriñ Tuubaa laay nettaliwaat lii nee na du dëgg di xam-xam Sëriñ Tuubaa nee dëgg di xam-xam mooy liy balloo ci leer gi nga xam ne ci sa xol lay toxoo xolub góor yàlla mooy li muy wax naan al ilmu laa bi kasrati riwaaya bal annahu nuuru maha diraaya ilmu diraaya loolu mooy dëgg di xam-xam mooy xam-xam bi nga xam ne kenn du ko jàng ca lawhul mahfuus day jóge man nag li ma leen ci jàngal nag ci lu ma suñ borom xamal subhanahu wa taala mooy képp kuy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam la nga fàtte woon maanaam jàmm bi laata muy ñëw jamono dafa xamoon lépp ak ruuxam di yëg lépp ku bëgg nag sa ruux lam fàtte woon ak lam xamoon ak lam doon dund ci boromam loolu dellu siwaat ba nga fàttali ko la nga fàtte woon del julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu man Sëriñ Dame Sylla maa ki ko leeral waaw wa tayyibul majlis allazi tuzkaru fihi wala yakunu hasratan ala muttamihi fil axira day tax jotaay ba nuy tuddee yoon ba nuy jullee ci moom di jotaay bu yàlla gërëm nga xam ne du nekk jotaay boo xam ne ak perte lay doon ndax jotaay bi du tuddee yàlla ak perte lay doon bu ëllëgee watan fil abda ismul buxli iza salla ala nabi inda sama zikri sallallahu alayhi wa sallam dalay dàqal turu ku nay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci benn hadis mu ne képp koo xam ki nay dëgg mooy ki xam ne buñ ma tuddee man Muhammad alayhi salaam duñ julli ci man
nee na kooku mooy ki nay kon kii julli ci yonent bi yàlla dàqal na ko turu ku nay kon yàlla génn na la foofu nga xam ne mu ne watun ji min ad-du'a ali bi raqmil anfi lahu boo saxoo julli ci yonent bi sallam ku la yéeneew ay maanaam du la dal te boo moytul sax ca moom lay delluwaat wa tarmi ala tariqil janna dalay xir rek ci yoonu aljanna kii julli ci yonent bi sallam maanaam boo amee lu naqaroon ci sa jëmm nga bëgg koo bàyyi te mu wóor na lii boo ko bàyyi mën na laa jëme ëllëg ci mbugal boo saxoo julli ci yonent bi sallam boo koy bàyyi doo ko yëg am na ko ma woo téléphone ci waxtaan yi may def nee na am na lu mu daan jëfandikoo waaye bàyyi na ko ci barkeb julli gi mu doon julli ci yonent bi sallam ngir waxtaan yi mu doon diglu bay julli ci yonent bi te nee na lu ne sikar na ko waaw nee na watun ji min sarril majlisi allazi la yuzkaru ismullahi taala wa rasulihi wa yaxruju biha min al jafaay maanaam da lay musal ci ay jotaay bu du tuddee yàlla ndax yéen saa salaam dafa waxoon ne ay nit saa bu toogee ci jotaay ba jóge fa te tuddewun fa yàlla subhanahu wa taala nee na jotaay boobu kat suñ borom subhanahu wa taala dafa koy def mu nekk jotaay boo xamante ni maanaam jotaay mbugal lay doon nga xam ne ña fa jógee ñëpp dañuy xeeñ mbugalum bàmmeel ba malayka yi sax dañ leen di ñaanal mbugal ndax toog gin toog te duñ yàlla tey nag bu amee ko julli ci yoon saa salaam donte benn yoon la ca jotaay ba maanaam yàlla dana dindi maanaam ay woowu nekkoon ci jotaay boobu nga xam ne tudduñu fa yàlla kon loolu yéeme na wa an adaun li aqallil qalili min xaqi wa sukrullahi wa ni'mati allati anama alayha ma annu alayhi salatu wassalam yastaxiru ma la yuxsa boo jullee ci yonent sallam mel na ni nee na mel na ni maanaam def nga lu niiw joxe nga lu niiw rek ci àq yi nga xam ne maanaam moo la war ci sa diggante yonent sallam mel na ni rek joxe nga ci lu néew te mel na ni tamit sant nga yàlla lu néew a néew ci xéewal yi nga xam ne yàlla xéewal na la ko yonent sallam kon dalay woon ne la kenn mënta matale àq yi kenn mënta matale sant gi ne war a sant ci yonent sallam waaye julli ci yonent bi nag loolu lay taxaw te day mel ni sant nga yàlla lu néew ànd ak yonent bi yeyoo na nag Sëñ Tuubaa nee na yonent bi yeyoo na lam yeyoo ci ay àq ci nun mu ne su ko takk walakin subhanahu wa taala walakin subhanahu radiya minna bil yasiri min sukrihi wa haqqihi waaye suñ borom nag boo joxee si àq yonent sallam lu niiw wala nga sant yàlla ci moom mu nangul la te gërëm la nga xam ne mu nangul la ko te gërëm la ko kon loolu yaakaar naa moom it lu am solo la wa annaha sababun li ru'yati sallallahu alayhi wa sallam fil manam iza qala al musalli allahumma salli ala ruhi sayyidina muhammad fil arwah wa ala jasadi fil ajsad wa ala qabri fil qubur allahumma balligh ruha muhammadin minni tahiyatan wa salaman wa sababun li iqa'illahi maanaam lii nee na képp ku koy wax dana waral nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay nelaw kon mel na ni julli ci yonent bi it loolu bokk na ci ay njariñam ci li muy jariñ waxaat tamit ne julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne wa sababun li iqaa'illahi taala as-sanaa alayhi lil musalli alayhi bayna as-samaa'i wal ardi li anna al-musalli taalibun min allahi an yasniya ala rasulihi wa yusarrifu wal jazaa'u min jinsil amali fala budda an yaxsul lil musalli nahun min zalik waaw mu ne maanaam day tax tamit suñ borom tagg la maanaam kii julli ci yoon sansam yàlla tagg ko ca asamaan waa asamaan di ko tagg ko malaaka yi di ko tagg ko it ci kaw suuf ba tax waa suuf nangul ko ngir tagg gi ko yàlla tagg kon day waral ñu tagg la ci asamaan ak ci suuf kon julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam foo natt ay njariñam rek weesu na ko kon nag da leen a bëgg a indil rek genn ak salaatu wax njariñam nga xam ne loolu lañ ko bëgg a defe kon sallallahu ala muhammad Serigne Souhaïbou Mbacké nee na saa boo ko waxee mel na ni ubbil nga sa bopp juróom-ñaar fukki bunti yërmande te yàlla da lay sopp bu la yàlla soppee yonent bi sopp la malayka yi sopp la julli di sopp la ku la bañ sañ ngaa kitaabu ci alquran ne kii am naafiq la kon salaatu ala nabi mu ngoogu te maanaam njariñam moom foo ko natt rek wees nga ko moom sallallahu ala muhammad xëy na dana ñëw ci yeneen waxtaan yu gën a yaatu incha allahu taala di santaat bu baax a baax sunu wasila sunu sëriñ sunu lépp muy
Cheikh Mouhamadul Fadilu Fall ibnu Serigne Mouhamadou Abdullahi Fall Ndar ñu ngi koy santaat bu baax di ko gërëm ci bëgg yi ñu bëggloo yàlla ñu ngi koy santaat bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh